tey dañoo gis tey nit ñi dañoo bëgg alal tey ku la seet si woon pour am alal ndaxte alal moom moo toj Sénégal ndaxte actuellement nii ñëpp moom la ñuy wër ku la seet si woon pour am alal. waaw ku ma seet si woon pour am alal di nga am alal en condition. mais dafa am loo xamante ne foofu noonu parce que dañuy gis sëriñ yu bëri dañuy taxaw ne ku ma seet si man mën naa ko defar alal te ñoom seen bopp boo leen seesee ñoom da ngay xam ne ñii ñoom seen bopp sax tane ñu la yow mi leen di kii loolu dana waar rek. waaw xam nga Koromack li ma ci mun a wax mun naa ci wax ñetti buntu yi mooy lan am na sëriñ ñoo xamante ne dem nañ luwe ay appartement meublé dégg nga. amuñu xam-xam li ëpp ci ñoom trian la ñuy dunde ay tegkatu diil lañ ay courtier mara lañ loolu bari na fii ci Dakaaru Njaay loolu nag ak ñi xam dañoo naqaree lii leeralal daal xama tey man li ma gëm ci sama bopp laay wax saa su nekk nit ki waroo mun a dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma bayre te sëriñ bi amul bayre ku amul bayre mënulaa ñaanal bayre man maa ko wax parce que képp ku fi nekk soxla nga ñu xam la boo soxlu adduna bi ñëpp xam la sax soxla nga ñu xam la ci ñaan parce que kuy fulbal di dugal kay bu yàggee ñu xam ne dugalkat nga du noonu ku nekk woykat bu yàggee ñu xam ne woykat nga nit ci lépp looy yëngatu nga mun ko xarañ ci bu yàggee ñu xam la ci parce que Sénégal la mënoon a bëtu kon tey sëriñ bi wax ne day ñaan comme nii ñu def nii te nit ñi xamuñu ko mu ne la kaay ma ñaanal la bayre bu ko munoon njëkkee ko ci boppam li tax ma wax loolu dinaa ci ñëw beneen côté bi sëriñ bi lay wax ne kaay ma ñaanal la nga am alal te boo xoolee entouram yëpp amul dara lu tax munu ko daf koy ñoddi mais munu ko yaa ngi dégg li tax ma wax loolu man mii nga fekk fii ma toog fii bu ma amul xaalis mënuma laa ñaanal xaalis man dama koy wax bu ma amul oto mënuma laa ñaanal oto bu ma amul kër mënuma laa ñaanal kër bu ma amul bayre mënuma laa ñaanal bayre man moom dama koy wax ci képp ku may seetaan nag lu ma amul mënuma la ko ñaanal beneen côté bi nit nag mun na am dara nëbbu ko parce que ñun lu ñu am yëpp mënuñu koo wax mais beneen côté bi li tax ma ne la nit ku amul tuur mënul ñaanal nit tuur nit ku amul alal mënul ñaanal nit maanaam alal li tax ma wax ko ak fi ma ko teg amul kenn ku bañ alal ci période bii ñu toll ci àdduna amul même boo ko bëggul sax say njaboot bëgg nañ ko ak ñeneen ak rawatina ñaankat parce que kuy sonn dangaa soxla njëriñ ci la ngay sonn mais tey daam supposons yéen sénégalais yi ku ma ñëwoon ci seen kër ne leen may leen ma reer te yow reeroo amoo 100 francs sa poche loo reeree mais noo may mayee reer xanaa danga koy sàcc mun nga ko sàcc may ma ko loolu nag moo ëpp ci sëriñ ñi sàcc xam-xamu nit ñëw di koy joxaate te leeru la lewu la moo tax loo ciy gis ñàllu naa ba sonn moom moo ciy tegu parce que ki sàcc dara xamul coono gi kon kooku noonu xam-xam boobu moo ëpp Sénégal sàcc xam-xamu jàmbur bala gis dara copier ko moo ëpp ci réew mi kon daal li ma mun a wax mooy kuy ñaanalaate yenn yi di xiccaate ci yenn yi day fekk yow nga am ko ba pare am na ñag ñoo xamante ne ñu ngi fi mun nañ ñaanal nit alal te amuñu alal mais loolu gisuma ko Sénégal fi ma ko gis mooy ay Bénin ay Nigéria ngam da ngay dugg ci paa même Sénégal sax am na fi mais dafa raar dugg ci paa yoo xamante ne ay néegu ñax la ñuy fanaan mais li ñuy am ci xam-xam mun nañ la ko def ci yow nga takk jërët mais xam nga luy problème bi xam nañ ko mais valoriser wuñ ko xam nga nit yenn saay day am dara te du valeur ci moom comme lu ñuy faral di wax rek am na ay jigéen ñu bari ñoo xamante ne fii dañoo rafet macha allah mais xamuñu seen valeur am na ñaankat yoo xamante ne ay kilifa lañ xam nañ lu ne mais xam-xam bi daal yëngalu leen daal ñoru leen pour ñu ciy fayeeku dara ñooñu fo esprit boobu lañ toll ñoom maanaam ba ñuy sàkk xam-xam boobu boo leen laajee it la nekkoon seen maanaam mooy nañ xam loo xamante ne ku ñëw jaaxle rek ñu génnee la ci mais période bii ñu toll nag période jeunesse képp kuy wootew sëriñ nag naan ne dangay ñaanalaate alal moom te amoo ko moom noppil man loolu laa mun a wax